RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. njaboot bu ànd ak sagoom ak njaboot bu ànd ak xel te dégg naa ci sunu kilifa gi toog mu ni Sëriñ Babacar Si mas na ko wax ci làmmiñam ni ko kaay nu jëw njaboot yi kaay nu jëw njaboot yi ndax ñoom it bu nu wéetee jëw nu waaye sunu jëw ci ñoom aayul ndax nun xamuñu na nuy jëwe waaye ñoom nag seen jëw ci nun musiba la parce que dañu xam tabarkalla tabarkalla mu mel na kon nag su ñu ne bés bi bésu mbégére la bu ñu ne bés bi bésu yaakaar la bu ñu ne bés bi bésu yiw la nu war ko bàyyi xel bu ñu ne mbég mu dagana tax nu war ko bàyyi xel ndax itam bokk na ci jàngoro yi gaañ nit bañ a bége la nga war a bége mag ñi xam nañ ko waxuma ci wàllu yàlla waaye ci wàllu faj yaram ci wàllu faj yaram daan nañu faje mbég yaram ñoom mag ñi moo tax ñu ni feebar yi xew léegi mag ñi xamuñu ko woon ma ne kay xam nañ ko firi nañ ko ndax feebar yi nekk ci estomac ba mu jaral la ngay dem ca hôpital ñu di ko dindi ñoom xamoon nañu ko dañu daan wax ni diw dafa amee lumb ñu ni lu ko faj ñu ni nañ koy may jàmm te bañ koy tooñ xamuloo ni ku dëkk bég mu dagan sa jàngoro dem ku dëkk mbég mu dagan sa jàngoro dem boo gisee bu lëf ne këtt ni jonn ñu ni nañu woyi diw dafa am ñu mu tane moo tax njaboot di war a bàyyi xel ci boppam te am sa kilifa la mu mën yépp mu def ko la mu mënul sax mu def ko yow it am na as njom su war a nekk ci yow waaw jom ju wuteeg rëy nag rëy ak jom bokkul dañu koy jaawale waaw jom mooy xam sa bopp te balaa kenn xam yàlla xam sa bopp ba noppi waaw waaye rëy nag moom la yonent bi wax ni bu dee benn pepp dara bu atome nee na nga bàyyi ko ci sa biir xol nee na dana ca màgg ba toll ni bomb ba ca Hiroshima ba tax na itam rëy ak xam sa bopp du benn xam sa bopp mooy li nga bokk fasuloo yéene ku ne teg birigam te teguloo sa birig waaw loolu mooy xam sa bopp te ku am kilifa gu am jom nag da ngay am jom waaw ndax moo leen gënal ku am kilifa gu am jom da ngay am jom waaw ba tax na nu di ci bàyyi xel ndax itam loolu mu wax moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mii toog nga xam ni magam yi moom rekk lañu soppoon ci kaw suuf nu seede ko maa ngi ko nettali ci oto bi duy ñëw woy bu ko Serigne Alioune Gueye woyoon yëgu ko sax wallaay te yéenee tax waaw maag Serigne Mansour mee ngi toog muy wax ci moom ba mujj mënatul téye boppam mu def ci moom benn xasida wallaay yàlla xam na ko ba tax na soo amee kilifa bu am jom te du gàntal tabarkalla ndax sama maam jële ca Saalum dafa ni man de El Hadji Malick mi may dégg danaa ko seeti ba xam mooy kan
ñëw Tiwaawan ba yàgg fi xool ko nu muy defe xool ko nu muy defe ba ñibbi mbokk yi ne ko waaw nu mu mel mu ne ah ñëpp de dañoo able seen bopp waaye moom fa ko maye waaw am na ñoo xam ni dañu may seen doole seen njaboot waaw te loolu ñun ñëpp seeti nañ ko ci wàllam waaw léeg-léeg sax nu yërëm ko bay xuloog moom te nga noppalu te nga def li tëral ko tëral bu yàggee ma woo xale yi ñu ñëw ma ni leen nanu am nag fu nu yem la mu gis ba mu jaral ko moo ko xam waaw bu nu ko tëralalee ba mu sotti rek nu dugg ci kam waaw ndax la mu gis ba mu jaral ko moo ko xam te itam tabarkalla yàlla mi nuy ñaan pour mu sàmmal nu ko dina nu ko sàmmal ci kattanu yàlla yal na ko yàlla def ci barke yonent bi ak barke bis bu tedd bi waaw ba tax na loolu mooy li nga xam ni moo jaadu ci njaboot ndax li ko Serigne Babacar Sy wax ni ko kaay nu jëw njaboot yi ëpp naa xeeb ndax ñoom it dañu nuy jëw ëpp naa xeeb waaw ndax dégg naa ci Serigne Alioune Guèye mu ni seen maam lu mu wax rekk cax la lu mu wax rekk cax la dafa am bés mu ne bu nu ma mënoon a wutal ci xale yi koo xam ni day du dem di wéttali jigéen ñi ca waluwaay wa waaw te it du topp gan ñi di leen lëjal tey mel ni kon dina sant yàlla nee na waxin wi rekk cax la waaw dafa bëgg a wone nañ njaboot mel ak na mu war a mel waaw ak njaboot na mu war a amee yitte njaboot bu mujjeetul lu dul di wéttali jigéen ca waluwaay wa nekkul ci service su kilifaam benn werante nekku ci te it dégg naa ci Serigne Alaji Cissé mu ni mas na ko dégg muy wax mu defe ni nit lay waxal ndeke dafay wax noonu rek nee na mi ngi aj loxoom ca kaw di wax naan njaboot na góor guy takku na jigéen waaw maanaam jaaro peme yeeg ceen yeeg waaw yépp nag ceen yi ci baat yeeg caq yi waaw mu ni góor guy takku ni jigéen wallaay di tuuroo gëtt na jigéen nee na jarul a laaj pexe waaw na jarul a laaj pexe góor gi Babacar Diop nee na dañu ko daan nëbbu lu nu neex rek def nee na boo gisee sama njëlli bi maa ngi ko nas yi ma jënde marché ba ak yi da yeeg tokkoro yeeg waaw nee nas ba mu jekki rek nee ma ñëw di ko ziyaare si nag nee na ma ne naa ko nëbb ne jël ko rek dugal ci sama biir mbubb ne ñëw rek tabarkalla teraanga jeeg nuyoo bee nee na waaye rek nëbbu gaa ngi fi waaw maa ngi ko nëbb nee na naka la ma ñaanal ba may jóg rek oom bi sama oom lonk njëll bi mu ni tipp dakk wallahi nee na mayit ma def la ca aay wacc ko fa waaw nee na wuti buntu ba di ko bëgg a jegeñ mu ne ma Babacar nee na ma ne temm taxaw mu ne ma kaay jël sa caq ba tax na moom xamoon na njaboot war a mel ndax dañu wax ni dëkk gaynde moo gën a yomb ci bakkanu nit ku tedd dëkk ku gàtt xel am na sax kàddu yu mu ciy sànni pour waxante kilifa yi fi teew ndax ñooñu
mook ñoo may jëfante teranga li jëm ci wàllu gouvernement bi yàlla ngi dogal mënunoo sant sunuy kilifa ndax ki la tax a xàmme mënuloo ko sant te ñoom ñii fi toog tey muy premier ministre bi toog di Habib Thiam ñëw ci turu président ak gouvernement bi ak ñi mu àndal ak ki ñëw ci turu assemblée bi li ngeen def bëccëgu te xamu leen sax ni mu toll te nag ëpp naa xet amu leen jot dëgg la waaye nii ngeen wone yitte ba ñépp xam ko yàlla dafa am nu mu mel moo di lañu ko féetale rekk la moom te kat moo bind nit ñi bind àdduna mais liñ ko ci féetale rekk la moom bés bu koy jël nag kilifa gu ca taxaw du la fàtte bés buy jël li mu moom kilifa gu ca taxaw du la fàtte te it nu ngi sant ndax itam danu miin jëfante ak yéen te lu ngeen mën a def ci teraanga ci sunu wàll li muy rëy am na bu ko gën a rëy mooy xam yoon ni nu jaar leen fii ndax kat am na lu nu mokkal waaye li ngeen di liggéey lu ngeen nu ci wax rekk rëy na ci nun ndax loolu am na lu ngeen ci xam ba mu jeex bu ngeen nu ca jaaralee rekk yàlla mën na nu defal jàmm te lu am solo la ndax moom bii toog di Habib dama ko gis fan yu néew mu ni ma Cheikh benn réew baaxul lu du réew bi nga xam ne doom yépp bokk nañu seen xol nekk benn moom bii moo ma ko wax ma foog ni kon nag bind la loolu kat waxu ko sànni ci ngelaw man mi mu ko waxit xam naa ni ku sotti ci man du doon ngelaw waaw danaa ko jëfandikoo ca njëlbeen nga ba fa mu yem ndax jàmm rekk la xol bu rafet rekk la waaw kon nag su ko waxee di kilifa nanu ko déggee noonu ndax mooy sunu jàmm loolu mooy sunu jàmm nekk benn te Hakim ba dafa wax ni musiba mu ñu séddoo ci jàmm moo gën yiw wu ñuy xëccoo musiba mu ñu séddoo ci jàmm moo gën yiw wu ñuy xëccoo ndax yiw buñ ko xëccoo mu yàqu musiba buñ ko séddoo ci jàmm yàlla mi màndu dana fexe ba wëlbati musiba ma def ko muy jàmm jure loolu moo nekk ba tax na wax boobu dégg nañ ko bu baax président it li mu wax ni yéen a ngi ci jamono boo xam ni lenn rek kay mën a tax ngeen mucc mooy muñ ndax nee na jàng naa dund nit ñu mag ñépp ba li nga xam ni yonent yi ëpp leen nañu ko nit ñi mooy muñ rawatina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni kon nag dénk ngeen nu lu baax te daanu ko jëfandikoo ci kattanu yàlla neexul nag ci réew mi waaye ku jéem rekk man
ndax Cheikh El Hadj Malick nee na ku ma ni yàlla démb la gën a baax ma ni la waxuloo dëgg. la mu baaxe démb la baaxe tey nee na yitte yay manqué rek waaye ku jóg ngir baax yàlla defal la baax moom moo ko daan wax moom Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu ba tax na loolu ñu ngi ci tey ñu ngi ci ëllëg ndax mooy jàmm ci nun xàmmee nañu ko ba dañuy tëju ci néeg di ko waxtaan ba moo tax côté boobu am ngeen fi ay xarit am ngeen fi ay bokk am ngeen fi wayjur wu leen xam te nangu leen a ñaanal nangu leen a gëdd sax bu ko neexee ndax loolu dana seral xol nangu leen a gëdd ba tax na li ëpp ci moom mooy mu bëgg leen ñewant leen waaw ba tax na loolu moom na ci seen xel dal moom mi ci la tënku nun ci la ñu tënku njaboot yi fi daje ci la ñu tënku ndax it kat yéen a ngi ci ndono loo xam ni ëpp naa xeeb mag ñu baax ñëpp ñaan nañu ci seen ndono li tabarkalla waaw. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.